لا إله إلا الله لا إله إلا الله ginnaaw bu nu tuddee yàlla julli ci xayru xalqilaa doole sant bu baax Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra di ñaanal bu baax sunu kilifa gi Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda di ñaan yàlla sunu borom doole guddal aw fanam lool te wéral ay cëram te mottulil ko yéeneen lépp lu mu naal ci kër maamam ji di maam Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey bii mu koy defal di ko tabbal kër Serigne Touba sunu borom yàlla jox ko ci ndam lu kawe njortam te ànd ko moom xanaa rek ñuy wax ne Serigne Cheikh ginnaaw sunu nuyoo ak sunu siyaar ak ñaanal sunu kilifa googu dañ lay jottali rek ay kàddu yu sant yu bàyyi ko ci Serigne Cheikh Mbacke Fall ibnu Serigne Amdi Modou Mbenda mi nga xam ne dafa jaay léppam rek jënde ko ak taalibe di la doole fàttali rek boppam yow mi nga xam ne yaay ki dox seen diggante ak sëriñ bi liggéey bii nga xamante ne mooy liggéey tabaski yi tey jii mu indi woon li nga xam ne moom la ci tàmbalee ab liggéey ndax moom xam na ne li fekk rek liggéey baa ngi am rek pas-pasam mooy di roote ji indi ndax nekk na liggéey boo xam ne ba ko seen maam ju baax ja sosee ba diggum naga ni musta am tànki gannaaw tànki kanam rek lay am loolu yi nag dafa waral mu dollee yeesalaat ak jaayam teen dolli pas-pasam xam ne waxtu wu ci nekk rek ndigal lu tabbi am noppam dana ca jéem lu man ak lu mënut ànd ko ak mbooloo mi nga xam ne moom la ko sa maam Cheikh Ibra Fall booleel ñu àndi liggéeyal seen waajur bu baax wi nga xam ne tey moo fi maam Cheikh Ibra muy Serigne Amdi Serigne Modou Fall Mbenda kon jëf jooju rek la doon jébbale si tey jii di la ko seereloo di xam ne mëtut asaka ci yéeneem su sañoon fii lépp luñ fiy def rek su ñëwee lépp day mat lu fi waaye indeeti ab barkeelu lay doon waaye nag yoon wi moo baaxoo kenn ku ci nekk rek da ngay boole sa jëf ak sa yéene ngir ka ko topp bi dafa xam ne kii muy liggéeyal képp ku koy liggéeyal daaw wàcc doo tay doo toqi ndax fa fay gëne te mënu faa ñàkk moom rek ka fa amu fay loolu tax na mi ngi lay seereel ne lii mu indi xeeb na ko ba àgg ci lool jëmmam nag mën na ne sax moom taxul waaye seen jëmm rek la jiital ci kanamam ak seen waajur wi nga xam ne mooy léppam
mboolem ñi mu àndal mën na ne moo ko booleeg ñoom mi ngi lay ñaan itam ñooñu nga sant leen bu baax a baax a baax a baax ndax xeebuñu ko te teg nañ ko fañ ko war a teg te moom rek la ñuy déglu te loolu yàlla ak seen barke rek a faal ñu ngi tuub tey jéggulu nee na cant gi itam noonu ma la koy jottaliloo sëñ bi ni la ko jaarale ci yéen waaye itam nag ni la ko jaarale ci ñi ko yàlla booleel muy ku mel ni sëñ Góora Ndong mais nekk ca Paaleen nga xam ne moo mag ci ñi nga xam ne dañoo yeeslu ci moom ba ci ka gën a doon ndaw ñoom ñëpp mi ngi leen di sant te di leen gërëm tey ñaan yàlla ci barke maamam Cheikh Ibra suñ borom yàlla boole leen ndimbal ak tawfeex di leen ñaanal yéen ñii di ay kilifaam fan wu gudd ànd ak wér ak mucc di ko sàkku ci yéen wa salaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki taalibe yi mbokki jullit yi asalaamaaleykum kilifa gi toog muy Serigne Cheikh Fall di suñ kilifa ñun ñëpp ci kër sëñ Amdi Modou Mbenda di kilifa getaay bi dañu yëkkatiwaat kàddu rek muy kàdduy sant ak dolli yu jóge ci kàllaama ji di sëñ Dame Fall bàyyi ko ci mag ñi nga xam ne nii ñoo fi nekk surtout suñu waajur jëm ci suñu rakk ji nga xam ne nii mooy Serigne Cheikh Mbacke Fall kàddu yi sant yi nag mën nañ ko biral bu baax ndax Serigne Cheikh day yàlla baaxee na ko ci kër Cheikh Rahima Fall mu doon ku jàmbaare ku gore ku muñ njàmbaar gi nag mu ngi jëm ci kër maamam kër sëñ Modou Mbenda kër maam Cheikh Rahima Fall bii ci guddi ñëw na ci sama kër di ma nettali jaar-jaaram ci kër Cheikh Rafal liggéey bu muy liggéey ci kër maamam muy liggéey boo xam ne ñun ñi nga xam ne doon ay kilifaam ñoo ngi ko ciy dollee santaat bu baax mu dale ci réew mi ak ci bitim réew mboolem taalibe bu gëm Serigne Touba mbaa nga gëm Cheikh Ibrahima Fall nekk fii ci réew mii mbaa nga nekk bitim réew Serigne Cheikh nee na mu ngi lay sant bu baax ndax saa yu jéggee ay tànkam ñëw bitim réew day jaxasoog njabootuk Serigne Touba gi jaxasoog njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gi te ñëpp dañ koo jàpp ngir maamam Cheikh Ibrahima Fall kan nee na jëf ji muy jëf te di ko jëfal maamam mu ngi ciy fasaale ñëpp muy njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gépp ak njabootuk Serigne Touba gépp bépp taalibe boo xam ne nii yaa ngi fii ci réew mi wala nga nekk bitim réew Serigne Cheikh nee na mu ngi lay sant mu ngi lay gërëm yal na yàlla yokk xewal yi yokk man gi bu baax a baax a baax barke maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. jërë ngeen jëfati jataay bi ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi sant ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp itam ñu am jàmm bu baax a baax ñaan ngee itam dañu ci jiital ki nga xam ne mooy sëriñ bi yàlla yàggal ko fi guddale ko wér bu baax a baax a baax jaay jëfati dafa doonul jenn jëf rek kon ñu ngi sant ñëpp sëriñ Cheikh jëf ci agsi na rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax santees na ci itam mboolem koo ko àndal kon li si ñaan rek mooy na aju yëpp yàlla ak sëriñ bi dimbali nu mu faju taxawaay bi itam taxawaloo ngir sa bopp ñi nga xam ne ñoo doon say kilifa ak say rak ak yoon wi nga xam ne dañu ko bokk ñëpp nga taxawal jëf ji itam ñëpp ngay jëfaaleel loolu ci wàllu boppam xamees na ko bu baax gisees na ko bu baax a baax kon nag deesee sant tey ñaan bu baax ndax kër gu mu mën a doon te muy kër maam Cheikh Ibra gi ñu bokk ku féer randale benn bant ñëpp nga ko defal kon ñun noonu lañu koy jàppee noonu lañu koy téye di ñaanal ñëpp ñu am jàmm ñëpp amee xewal bu baax a baax a baax taalibe yi ci seen wàllu bopp itam ñi teew ak ñi teewut ñu nekk ci Sénégal ak ñi nekk bitim réew ñëpp nanu yàlla dooleel tawféex bu baax a baax ba yéene yeeg mébét yi ndax génn dafa doon loo xam ne lu metti la waaye nag jom ak fulla ak fayda ak bëgg lu baax ku ci sax yàlla ak sëriñ bi jàppale la bu baax a baax a baax ñooñee nekk bitim réew seen coono bépp ci ñaari mbir rek lañ koy tënk mooy lu nga xam ne dañu koy jàppale ci njaboot ga ak la nga xam ne dañu koy jàpp jëmale ko ci sëriñ bi
kon nag ñu ngay sant ñëpp di sant góor ak jigéen mag ak ndaw kon nag sëñ Cheikh feddliwaat laxasaay rek ña nga xam ne ñoo doon fab seenu tànk ak seeni juróom di la ko jox bu na gisee image bi danañ xam ne loolee ñu lay jox andil nga leen ko ci ki nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibra kon booba liggéey dara desu ci kenn ku ci def sa ñax wala nga yéene woon ko ci def yal na am nga tam te mu àgg ci moom ñu ngi sant ñëpp sant góor sant jigéen jërëjëfati. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa li ñuy dolli du liñ ci dolli du bari ndax li sëriñ daam wax sëriñ Cheikh wax ko mu dolli ko ci waxi sama nijaay Ibra Fall doy na sëkk. jëf moom fu mu taxaw rek wax taxu baat yi ñuy yëkkati di ko wax ci kanamu sëriñ bi la koy firndeel di ko màndargaal mooy jëf ji la ñuy waxin ni Cheikh Ibra Fall bàyyi lu nu fi lenn lu dul jëf lenn ndono la nu fi bàyyil muy jëfal sëriñ bi kon jëf moo am solo te bu fekkoon ni Cheikh Ibra am na leneen lu mu gis lu gën jëf kon loola la nu fi bàyyil yoon woowee nag moom la sëriñ Cheikh mi firndeelaat tey jii rek barki démb dong ci ndigal lii nu mujj muy ndigalul koor gi taxawaay bu mel nii la taxaw moog ñi nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi booleel ñu ànd di liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall taxawaay boobu di taxawaay bu mat sëkk ba mu sa noppee rek la delluwaat ci màjjal mi moo tax mu mën a dellu siwaat ñëw ak liggéey bu toll nii jëbal ko sëriñ bi ñi nga xam ne nag ñoo toog nangu liggéey bi ci turu sëriñ bi ñoom bu nu ko nangoo sëriñ bee ko nangu ndax lépp lu ñuy def ci ndigalu sëriñ bi rek la ñu koy def kon yow sëriñ bi nangul na la sab liggéey lii maam Ibrahima mi wax léegi ni da ngaa jaay sa njureel jënd ko ak taalibe bi wala da ngaa jaay cër yi nga am jënd ko ak taalibe bi loolu boo ko waxee muy ay kaddu ku gis jëf ji dina xam ne loola dëgg la ci yow lu wér la kon yàlla na sama borom kattanal sama borom dooleel la li nga yéenee liggéey ci sa ëttub maam bii sa ëttub sëriñ bii yàlla suñu borom kattanal la ba nga def lu kawe sa njor damay dégg sëñ Moussa Mbar nag muy wax ne jëf joo jëf yéene ja la sunu borom di fay boo indee 20 fukki gàtt te yéene milliards yi xarit na leer ni payuk milliards yi xar lañ lay fay te xam nañ ni li nga joxe yéene nga loo xam ne amul dayoo buñ ko mën a limee ndax fi nga koy dugal xam nga ko kon yàlla suñu borom jotal la ci ngërëm li de nun ñëpp nag nu tàbbi ci biir ak képp koo ko àndal taalibe yi nga àndal liggéey bi te sëriñ Xabbaan sa rakk ju baax ji jiitu si ak ñi ngi ko àndal ñëppit nag sëriñ Cheikh mi ngi leen di sant ci turu sëriñ bi nga xam ne li ngeen jëf muy jaar ci moom agsi na fi moom te lu agsi fi moom agsi na fi sëriñ bi kon ne leer ni yéen it sëriñ bi sant na leen gërëm na leen mi ngi leen di ñaanal kattan ak wér ak i xéewal ndax xam nañ ni ab taalibe bi loolu dong nga ko jik ndax nun moom sëriñ bi dig leen nu jëfe ndigal li rek moo nu fi bàyyi kon nag lépp luy tax nu man loolee yàlla na sëriñ bi defal na ko barki maam Cheikh Ibrahima Fall waaw sant nañ gërëm nañ sa kilifa yii toog sant nañ la gërëm na la waaw sa wajur sant na la gërëm na la defoo ko wajur nag ab sëriñ la si yow kon nag yàlla na sax dàkk nag te mu law nag si képp koo xamante ni kii rek am na yéene ànd ak yow si liggéey boobu yi waaw lii moom jëf ju am solo la nag yàlla sama borom kàttanal ba nga di ko gën a man rek barki maam Cheikh Ibra waaw barki sëñam di Fall ñu ñaanal sëriñam di mu yàgg fi ànd ko wér yàlla tëlewul dara yàlla na ko suñu borom bàyyi si suñu kanam mbégum jaam ñëpp la waaw mbégum jaam ñëpp la yàlla na ko suñu borom bàyyi suñu kanam moom njabootam gii nu ànd liggéey bi ñu ngi sant bu baax di gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafil mu'minin sayyidina wa mawlana muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa ummatihi wa sallama tasliman jërëjëfe Sëriñ Tuubaa jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina noo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi nuyu mboolem umma islam bépp di nuyu mboolem jullit yëpp di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér
noonu la ñuy ñaanal tamit jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ji muy sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Fall Mbenda di sunu yaakaar yi tey ak ëllëg noo ngi koy siyaare te di ko ñaanal jataayam bii nga xam si moom la toog di jataayub Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. bu ngeen gisee nag kàddu yi nga xam si noo ngi koy yëkkati dafa nekk ay kàddu yoo xam ne yu mënta ñàkk la muy kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm ak kàddu yu soññee ci liggéey bii ñu nekk muy liggéeyu xaru tabaski yi nga xam ne mel na ni génnoon nañ biir réew mi ak bitim réew mi demoon ngir soññoo ji mboolem taalibe yi nga xam se ne nii nooy seen jëwriñ ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñooy seen jëwriñ ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ñu leen di soññ te di leen sant bu baax ka ca jiitu nag muy sëriñ Xabbaan mi nga xam ne mooy sama rakk di sama jëwriñ bu nu ko tuddee mel na ni tudd nañu ñëpp nag bu nu tuddee sëñ Góora Ndong muy bàyyi Ngóor Ndong ñu gën koo xam nga xam ne ni xar yi ñu doon toppatoo mel na ni lu ci bari moo ko doon saytu moom it di ko sant tey sant ak njabootam gépp di sant jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi ku ci mel ni jëwriñ Moustapha Sène sëñ Fallou ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi di liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ci xarit tabaski mel na ni daaw bi nu ko indee fi tolloon na ci fukki xar ak juróom ren jii nag liggéey bi yokku na lool loolu moo waral cant gi ren ma ngi ci ñaar fukki xar kon nag bu ne biir réew mi ak bitim réew mi mel na ni bu nu tuddee France Ahmed Bakhoum ma nga fa moo ngi koy sant bu baax bu nu tuddee tamit waa Suisse sëñ Aline Signor Diop ma nga foofa bokk ci jëwriñ bi bu ñu tuddee Italie tamit sëriñ Babacar Mbay muy ñu gën koo xam Baye Fall Mbay moom it ma nga foofee ñoo ngi koy sant bu baax bu ñu tuddee waa Espagne sëñ Abdou Assis moom moo féete foofee bu fekkente ne Amérique la tamit ko ne wax soxna Ndeye Fall di sama soxna moom ma nga fa di taxawaay bu am solo ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu xarit tabaski yi kon muy mel ni dañoo nekk ay jàmbaar yoo xam ne ñu bokk ak ñoom toolu Cheikh Ibra bi te jàmbaar it faaw nga soññ ko faaw nga kañ ko ñoom it ñoo jàpp ci liggéey bi ba liggéey bi mën a agsi fii mu agsi tey kon faaw nu gërëm leen sant leen te léegi rek ni ko sëñ Daam Sooda waxe muy li nga xam ni moom la ñu ànd ak ñoom liggéey bi bu agsee fii tey yàlla ak ñoom la ndax lépp lu nu man taalibe yi kon nag taalibe yi ñoo tax ma yëkkat sama kàddu di leen sant taalibe yi nga xam ne nii dañ maa def jëwriñ may seen jëwriñ ci toolu Cheikh Ibra bi ay jàmbaar lan maa ngi leen di sant ngërëm goo xam ne nii am na fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem di leen jaajëfal bu baax a baax di leen waxit ne sunu xol sedd na lii rek mooy yoon wi moom yoonu jëf la da ngay jëf ba raw waaye doo wax ba raw kon jëf ji nga xam ne ñu ngi ko doon liggéey muy xarit tabaski yi dajale nañu lépp teg nañ ko loxal sëriñ Cheikh ak sëriñ Daam mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi ak sëriñ Daam moom sëriñ Amdi mu jébbal na ko sëriñ bi mu fese na ko jébbal sëriñ Mountakha Mbacké kon noo ngi soññu taalibe yëpp ne nanu gën a góorgóorlu ci jëf ji ak taxawaay bi waa Sénégal ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir réew mi muy waa Ndakaaru ñoom ñëpp jàpp nañ ci liggéey bi ba ni mu sottee loolu lépp gis nañ ko ku ci mel ni Ahmed Semer it nekk France moom it addeem ñëw na ku ci mel ni Biram Samb nekk Marseille moom it addeem tàbbi na ay xaram tàbbi na ci liggéey bi ak murid yi ak soppe yi ñëpp daal tàbbi nañ ci liggéey ba ñu am ci lu kawe suñu njort kon ñoo ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp ci darajay Cheikh Ibra mi nga xam ne moo tax ñuy jël jëf ji di ko jaarale ci suñu jëmm nga leen wóor na jëf ji day sëriñ bi jot na ci man nag amel naa leen cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di sant ñii nga xam ne ñoom laa toogal ñu nekk fii muy ku ci mel ni sëñ Saliou Balde di jëwri nii mboolem daaray tarbe yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal mu mel ni Touba Mbooba foofu la féete ak Touba Palé nag fu nu mel foofu yëpp sëñ Saliou Balde mooy jëwriñ ji ba ci kër gi ci Touba di sant sëriñ Amdi Njoon moom it nga xam ne moom it mu ngi woon ci xar yi boobu ba tey di sang ak toppatoo man da ko jaral mu dem toole ba ànd ci liggéey bi doog agsi ak mutlaam mi nga xam ne moom bokk na ci suñu jëwriñ di taxaw liggéey bi ak di taxaw liggéey waxtu wu ne saa su ne moom it ñoo ngi koy sant ñoo ngi koy gërëm ñoom it ñoo nekk nii ci suñu wet xam naa danañ jox ku mel ni jëwriñ Amdi Njoon mu sànni ci ay kàddu ñoo ngi wax ñëpp jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu siyaare mbokki taalibe yi mbokki jullit yi di ñaanal suñu Muntaxa Mbakke yàgg fi loolu te wér di ñaanal suñu Amdi Fall Modou Fall Mbenda kenn fi yàgg gën a wér di ñaanal suñu wasila suñu Amdi Xadi Fall yàlla suñu borom gën ko kattanal di siyaare suñu sëriñ suñu xarit suñu lépp ñu suñu Seex Mbakke Fall suñu Amdi Fall ñoo ngi siyaare mbokki taalibe yi daanaka lépp loo gis rek àdduna ab jëf dañuy boole nit jëf moom boole suñu Seex Amdi Fall mii yàlla boole nu ginnaaw maam Cheikh Ibrahima Fall dañ ne fu ko waaye gis mën na maab seen waaye nag loolu lépp boo gis rek maam léppam ak mbaaxam ak maam Cheikh Fall
loolu dong nga nu boole waaye àdduna nag day toll foo xamante ne nit ki da ngay xool lañ ñe di jëf nga topp ñay jëf nga fexe ànd ak ñoom ndaxte dara amu fi kër maam Serigne Fall gi moom nu mu ko waxee ab jëf rek dina wax ne yéen mbokki taalibe yi xamante mooy seen sëriñ am gën sëriñ bu mat sëriñ nga xamante ne boole teg dara wax léppam ak jëf la maa leen koy séddale waaye nag dañ ne lépp maam Serigne Fall lépp benn la muy kër Serif Alla nag waa kër si Modou Moustapha waa kër sam moom benn léppay benn ndaxte jamono ji may jóge sama sëriñ ñu may yeewi ba ma tàggo dañ ne foofa ak fii lenn la muy si am na Khady Fall muy Serif Alla Fall ba ma koy tàggu ma nekk ci moom dana ne foofa ak fii lenn la boobu yeewi na ma kon nag dañ ne fu waaye di mën a jëfee jëf ju baax rek te dem ci yoonu bi yàlla mën nga koo jëf kon nag ñoo ngi gàttal seede yi rek di ko jaajëfal daal di ko wax lépp lu mu mën ren yàlla na ko gën a yokk waaw muy biir ak biti lu ñu xam lu ñu xamul nag lu ñu bëgg a liggéeyal baayam ji yàlla su borom kattan na ko ànd ak ko ak wér ak xéwal yu bari ak mboolem taalibe yi jërëjëfati Sëñ Cheikh jërëjëf. ñu ngi jaajëfal suñu jàmbaar ji Sëñ Cheikh Mbacke Fall moom Sëñ Amdi moom Sëñ Mut Fall benn moom maam Serigne Fall di leen jaajëfal yi yëpp ñëpp jaajëfal mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi ni mu ko waxee daanaka ni mu ko waxee dañuy dolli kàddu cant rek ak kàddu yu ngërëm ci mbokki taalibe yi nga xamante mooy seen jëwriñ ci kër maam Serigne Fall fii ci biir réew mi ak ci bitim réew di wax ay kàddu yu seede di leen xamal ne lépp loo xamante ni teg ngeen ko ci loxoom ngir mu jébbalal ko maam ju baax ji maam Serigne Fall jox na ko teg na ko ca loxol xalifaam bi Sëñ Cheikh Fall moom Sëñ Amdi ba teg ba dolli ci yëfam lépp lu ngeen ko jox rek àgg na ci loxol Sëñ Amdi moom Sëñ Mut Fall Mbenda di leen jox ay kàddu yu seede na jàmbaar dëgg mooy Sëñ Cheikh Mbacke Fall moom Sëñ Amdi moom Sëñ Mut Fall Mbenda di jaajëfal jëwrinam ju baax ji Sëñ Xabaan Fall rakkam ji jàmbaar lool nekk ci tool ya kàddu yu sëñ bi lay déglu tey kàddu yu sëñ bi lay déglu ëllëg lépp lu sëñ bi santaane moo ci njëkk ca du bàyyi ca sëñ bi jëliwut kon ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di jottali kàddu yu cant bu baax a baax a baax ak kàddu yu ngërëm ci taalu bi yëpp yi ne ci biir réew mi ak yi ne ci bitim réew mi yëpp di leen xamal ne sëñ bi lépp lu nga ko jox daal tegal na ci loxo Serigne Fall loolu moom xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax ñu ngi jaajëf bu baax sëñ bi di la jaajëf di ñaan suñu borom yàggal taxawaay bu baax a baax a baax barke maam Serigne Fall di gën a feddiloo suñu kóllëre ak yow ndax ni ko baam di waxee rek noonu lañ ko waxee wóor na Serigne Fall toppiwul na lenn du Serigne Fall waaw da laa gis nga jëm ci teg ci yoonu Serigne Fall rek barke maam Serigne Fall Serigne Fall rek la na topp barke maam Serigne Fall yàlla suñu borom yàggal taxawaay bi yàlla suñu borom yàggal taxawaay barke Sëñ Amdi moom Sëñ Mut Fall benn di ñaan Sëñ Amdi mu yàgg fi lool ci wér Fall jërë ngeen jëf ñooy wàcce kàddu yu baax a baax di leen jaajëfal jërëjëf. kàddu yi moom mën naa néew lool waaye jëf ji rek am solo te ginnaaw sëriñ bi seetana jëf gi rek kon yàlla na ko saa borom nangu te ñu rafet na njort ne sax sëñ bi nangu na ko ndax sëñ bi ba mu dalee jëf ba léegi kenn ku si nekk xam nga sa bopp bu dee yaa ngi yokk xam nga bu dee yaa ngi wàññi ko xam nga te yaakaar naa ne yoon wi amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am kon nag ñu ngi ñaanal sëñ bi mu yàgg fi jamono nag dafa toll foo xam ne lépp lay mën def ak doomu aadama dañ ko war a teg ci kóllëre ñu njëkk ak teraanga loolee nag la ñu sëñ bi jàngal kon sëñ bi yàlla na fi yàgg loolu te wér saa borom doole ko kàttan ba lim naal ci yoon bi saa borom yàggal yéenam barke maam Serigne Fall. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah